bu ñuy sukkandikoo ci maître Talla nekk avocat ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko moom moomee nee na ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko candidature am amul benn rapport ak candidature ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye jamono ji mu ngi collecté ay parrainage waaye loole nag wundul ne benn yoon ne président Ousmane Sonko mii nag mënatul nekk candidat ndax ñoom ñii nag jamono ji ñuy àddi ngeen di teewlu ñu ngi fi nga xamante ni moo di ci cour suprême doon fa déposé li nga xamante ni moom la ñuy wax rabat d'arrêt ginnaaw bi nga xamante ni cour suprême jëloon nañ décision kase mbir mi nga xamante ni ci Sabassy Faye àtte woon na ko ñu daal di koy yóbbuwaat fi nga xamante ni moo di tribunal bu Ndakaaru waaye gisoon nañ ne nag juróomi àttekat la yoon te ñeentee ñoo signé woon mbër ma kon loolee tax nag ñi nga xamante ñoo def ko Ousmane Sonko yi ngir delluwaat foofee nag ñu daal di annulé kase boobee ñu daal di koy àttewaat waaye nag buñ koy àttewaat nag ci beneen cour lañ koy àttewaatee ci cour biir cour suprême lañ koy àtte waaye ci beneen salle lañ koy àtte te ñoo ko doon àttewaat du bokk ak ñi nga xamante ni ñoo koy àttewaat nii. kon nag ki nga xamante ni mooy maître Talla daal nee na avocat ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal candidature am joteewul ak dara ak candidature ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye te ñoom ñii nag am nañ yaakaar ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi.